حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame ijmaa moom seen ak daje axlaa qiimatin mooy gën caa seeri xayma lil xalqi ñeel mbindeefi su ko defee nag dañuy xam ne xaasim male mu waxoon tuddut xaasim xamr la tudd wala omar boog ñenn ñi naan xalaawu ndax martabaam bu koy ba moo tax ñu daan ko wax xalaawu lu tax ñu daan ko wax xaasim waxoon naa la ne daf daan foñete maanaa as sarit lin naa si ñeel nit ñi daf daan foñete bu la neexee boog nga ne mburoog dégg nga noonu de yàpp da ko foñete da ko jox nit ñi bu ñu xiifaan xiif boo xam ne bu métti la dégg nga kooku mooy xaasim xaasim moomu Abdu Manaaf a ko jur Abdu Manaaf turam du Abdu Manaaf almuxiira la tudd Manaaf turu xërëm la cosaan li mooy manaat ndax jàng nañu wa manaata saalisatal uxra turu xërëm la goo xam ne bokkoon na ci xërëm yi gënoon a màgg ci seen xërëm yi ne yaayam daf ko defoon mu nekkoon mbindaanab xërëm booba daan ko liggéeyal moo tax ñu naan ko jaamab Manaaf bi naan Abdu Manaaf Xusay moomu nga xam ne moom itam moo jur Abdu Manaaf tuddut Xusay mu ngi tudd Saydu ñii ne Yasiid la tudd lu tax ñu laqabalee ko Xusay dafa sori woon lool ay bokkam ak famiyam jegewut leen noonu moo tax ñu naan ko Xusay wa kilaabin ak kilaab moo jur Xusay tuddut kilaab nu mu tudd mooy Hakim xam na ñu ne Xorwatu lu tax ñu daan ko wax kilaab dafa nekkoon ko xam ne ku bëggoon rëbb la te lim daan rëbb li ci ëpp yëpp dafa daan ànd ak ay dawkat moo tax ñu naan ko kilaab Murra ak Murra dégg nga Kahabin ak Kahab lu ay yin ak lu ay nag ñii ne lu ay ñii ne lu way mu ne waaye mu ànd ak Hamsa gi ne lu ay de moo hëpp mu ñàkk a ànd ak Hamsa lu ay moom Fihr moo ko jur Fihr nag nee na mboolem Quraysh askani Quraysh yëpp boo ko dajale mu ngi daanu si ci Fihr kon daal càqi Quraysh yi ak li ñuy bëri daanaka mën nga wax ne yëpp a ngi daanoo ci Fihr moo tax borom alfiyatul Iraqi ba ne amma Quraysun fal asaxu Fihru jimaahoha wal aksarona nadru mu ne Quraysh li gën a wét mooy ne ci Fihr la ñu terminé wane waaye nag ñu bëri ne nañ ci Nadar ibnu Kinaanata foofu la terminé dégg nga Fihr moom Malik laa la waxoon Malik Nadar jut ko Nadar nag lu tax ñu tuddee ko Nadar dafa nekkoon ko xamante ne kii dafa rafetoon lool borom baab dégg nga Fihr nee naa la dégg nga Quraysh ci moom la dajee ku bokk ci moom rek ñu tuddee la Qurasiyun ku bokkut ci Fihr rek duñu la wax Qurasiyun Fihr nag la tudd moom luñ ko daan laqabale mooy Quraysh lu tax ñu ko daan wax Quraysh mu ne daf daan gëstu xaajoob aji xaajo dal da ko faj loolu moo tax ñu naan ko Quraysh am nañu wax ba tey safaan ba Nadar turam Xaysu la tudd lu tax ñu doon ko laqabalee Nadar dafa nekkoon koo xam ne ndeysaan karkanam ba dafa rafetoon lool moo tax ñu naan ko Nadar Mudrika moom itam ba tey tuddut Mudrika de nu mu tudd Hamru la tudd lu tax ñu daan ko Mudrika ndax dafa nekkoon koo xam ne adraka kulla ancin wa faxrin kaana fi abaihi yëpp tedd nga ak ndam lu nekkoon ci ay baayam rek jot na ko
ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame